Diamaguène Feugeula bu Ngor arbitre yeeg leen di xool ndax diw na noom déet doomu Diamaguène a ngi noonu Feugeula bu Ngor a ngi noonu ndeysaan ngeen koy am en direct fii Baol TV ndeysaan may nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ndeysaan may nuyu ma daawur saw borom États-Unis borom di tooy maa ngi koy nuyu di ko siyaar la ilaha illallah di nuyu ndeysaan borom restaurant ba ndeysaan tam ne Diamaguène borom dosa ndeysaan mooy nuyu Souleymane ndeysaan Souleymane borom Daaru Xuddoos Couture maa ngi koy nuyu di ko siyaar borom ñaw yu rafet yi lum ñawul baaxul mooy nuyu bay di Saar ndeysaan si daati dafe taalibe Seex Mahfouz Aydara mooy nuyu ndeysaan sama soxna borom ceeb yi neex yi Fatou Fall yaayu bébé daam hey moo mën a ceeb ndeysaan du nuyu ndeysaan ña ne ca kër ga ñëpp ci mel ni Fatma si maa ngi koy nuyu di ko ci yaar ndeysaan caana mbeng arbitre bee ngi noonu di wax ak ñaari mbër yi doomu Diamaguène Feugeula bu Ngor arbitre ngi leen naan kaay leen taxaw fii ndeysaan heure bi Arfan daan na fekk ma lijjanti sama tegu 31 ba pare waaye fi na nii dama jëm mag taluma ko arbitre ngi wax ak ñaari mbër yi di leen wax li làmb nangoog li làmb bañ mooy nuyu ndeysaan sama groupe TikTok bi maa ngi leen ñu nuyu di leen siyaar ñoom ñëpp ndeysaan Karim maa ngi koy nuyu di ko siyaar borom Espagne wala du nuyu ndeysaan Petit Lay borom Italie maa ngi koy nuyu di ko siyaar Dabista nuyu naa la Baba Kanji ndeysaan arbitre ngi laaj ñaari mbëri ndax pare nan arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar tey samedi 31 décembre 2022 fii ci arène nationale Feugeula bu Ngor doomu Diamaguène Feugeula bu Ngor doomu Diamaguène a ngi dóor Feugeula bu Ngor na tekk di ko déglu doomu Diamaguène tey nga teey doomu Diamaguène tey nga teey daw na jël ko doomu Diamaguène Feugeula bu Ngor jàppante nañu ñoom ñaar doomu Diamaguène a ngi dóor Feugeula téere yaa ngay dagg la ilaha illallah jàppante nañu lan mooy am dóor doomu Diamaguène Feugeula a ngi dóor Feugeula a ngi da koy mbot doole yamul daan na ko doole yamul Feugeula bu Ngor daan na ko jël bu rëy Feugeula bu Ngor daan na doomu Diamaguène jël bu rëy la ilaha illallah gone Ngor gaa ngi am na lu muy laaj ñeena police yi mais respect ndeysaan doomu Diamaguène jommi na oh Feugeula bu Ngor a ngi noonu ma ngay dem fan la jëm xale bi fan la jëm ndeysaan ma ngay dem pala lii lan la jëlal ma yow lii yàlla waa beneen combat lii lan la beneen combat maa di ko dóor mu daanu da koy dóor laa ilaaha illallah combat ci biir combat doomu Diamaguène ginnaaw ba seen combat jàllee beneen combat daa amaat ci géej bi waaye ñooñu amuñu licence waaye lii lan la oh doomu Diamaguène jógal de mérité woo xale yaa ngay xalangu laa ilaaha illallah ña ngay xalangu ndeysaan oh lii lan la nii ndeysaan lamba ni demee da ngeen den daan tey ñu daan leen ndeysaan la ilaha illallah oh xale yaa ngi noonu ndeysaan doomu Diamaguène a ngi noonu siisu na doomu Diamaguène siisu na ndeysaan waaye tu n'es pas démérité ndaanaan nga bëre nga daga daan tey bu la daanee rek nangul doomu Diamaguène
lamb yamu fi ndeysaan lamb yamu fi doomu jàmm gën da nga daan ay doomi jàmbur tey buñ la daanee muñal ki la daan war na laa daan Feugeula bu Ngor ndaanaan la ilaha illallah la ilaha illallah ki la daan war na laa daan waaye kii it siisu na defata metti ndeysaan oh ci ne pas 2 minutes jógal ndeysaan lamb yamu fi ndeysaan kii mooy doomu nday Macky Sall man kii sama rakk kii mooy Siteu bu Ngor mais xam nga luñ bëgg bari sëñ Bamba luñ bëgg mooy nga jàppale ñun États-Unis lañ bëgg a dem jàppale ñu dem États-Unis yéen a sa si Macky Sall rek waaw kii doon waaju baax di nga presse bi bari sëñ Bamba bi lamba ji taxawee ba léegi bàyyiwul kii moo suñu grand ñooy ànd Thier mi muy liggéeyal rek kii la sama entraîneur bi noonu la demee mais dama ne la kii man ku may jàppale te jàppale yow kii day mel ni jàppale woo ma nit di joxe bopp ro ci làmmañ kii suma rakale suma deret la parce que Serigne Bamba dafa dem Maroc woo ma Maroc ma ñëw liggéey si parce que dafa gis njëriñ man bu ma gisee leneen lu baax man dama koy yéene bu ma koy yéene woon man dama ko baax man Fall ñu leen di dénkaat Feugeula jëli bi rëy na waaw du kenn yàlla sunu borom mooy maye li nga bëri dañ ne prime sa adversaire dox sa kaw waaw parce que dafa dox sama kaw avant may bëri ji sama yaay dama woone ma ngir yàlla doom teeyal te nit lu dul amul ndigalu waajur tey boobu moo ma may lii su ma defoon rambax rek dégg paccax yàqu ba faw bar sëñ Bamba mais damaa def tekk wan ma yoon façon jël bi dañ ko liggéey rek su mel ni kii xoolal champion yi ak champion yi si ginnaaw ñun mënuñu doon cuune te ay lébu lañ li moo xeex bi ñoo ko dàq téeméeri junne yoon mais duñ ko def parce que dafa am su luñ jugee am su luñ war a dem drapeau bi nga jël waa drapeau bi waa kër Macky ñun wax mooy loolu kër Macky Sall waa APR drapeau APR nga jël Mame Falla sama doomu ndey Macky Tara ah jël nag jaaral Fass doo ko rëccu yow bu ko jëree dina la yóbbu Angleterre bu ko jëree ñu yóbbu la Amérique parce que na ko mérité yow sama rakk nga foo koy yóbbu Idi da ngay dem Amérique da ngay dem Amérique ndeysaan drapeau bee ngi noonu Arfan drapeau bee ngi nii ayca Feugeula siyaar naa la ñuy fay ñuy delloo siyaar baax mais li nga bëre dafa rëy waaw gisoo gars yi sama ginnaaw sañu ma doon cuune Siteu bu Ngor ay birigal ay toujours pare xeeru Ngor ay liiru jaan ku ñu nekk sa ginnaaw sañoo mën a doon ragal ay Bokar ay RDS ay Salanzer Père Ibou Diop Père Sundoy Philippe benn melo waaw kële comment dirais Paul Maurice mais dama gis arbitre ne prime sa adversaire dox sa kaw indi xeex waaw dafa dox sama kaw ma wan ne ko dama laa ragal maa ko daax fuuf kii fu gën a ndaw moo ko daaxu xeex mais lamb noonu la naxante la rek teg gi mais ñu ngi santaat suñu borom mais rendez-vous nañ daje Ngor. mais jëli bi façon jëli bi dafa rëy. sa waay ma ko jàngal. fan nga jëm. Malaw Seras laa yitoo. Malaw Seras. Malaw Seras. la ilaha illallah. Allah siyaar naa la. ñu ngi siyaar naar. dafa mel ni Feugeula bu Ngor nga indi woon. waaw comme ni ma ko waxoon rek jour ba usine bu Ndangal ma daane ne woon naa maa ngi war indi Tapha Mbeur ñëw na keroog li ñu war a defoon yëpp def nañ ko mais ngembam laalu suuf te ñun xamoon nañ lool. ñaareel bi desaat sama doomu nday Feugeula bu Ngor yàlla suñu borom sàng rek ay 16h laa ko vocal ne ko da ngay daan jël bu rëy parce que li tax ma yéex a ñëw damaa amoon benn final te final bi dafa moom moo tax ma dagg final bi ñëw barke sëñ Touba damaa génne stade bi rek ñu dugal ma 1 mais bi ma ñëwee ba fii gars yi woo may leen dama égaliser léegi yàlla suñu borom def ma égaliser yàlla xam na ne final laa bàyyi ndax moom si kàttanu yàlla damay ñibbiwaat nii léegi yeggale ji final bi. sëñ Alla amul woon jot da doon liggéey match di liggéey lamb. waaw la match benn final ak lamb ji waaw loolu la yàlla loolu yombul de. waaw loolu moom yombul metti na lool ndax bi may génn stade rek dégg naa lu nekk gars yi ne ma waroo ñëw ba fii di génnaat rek affaire yeeg yooyu dama génn stade rek yàlla xam ne nañu dugal ma bi ma ñëwee ba fii laa égaliser kon loolu dañ koy sant yàlla barke sëñ Touba. man maa dagg wax ji mais kii dañuy liggéeyal di jël xaalis bu bëri barki Seydina Mouhamad Babacar kii dama bëgg ngeen jël ko sëñ àll mi Bambey lay jugee di taal otoom di ñëw xaalisam moom moo rey ay xar ay ñaari xar ñetti xar ngir ñun te mosuñu ko fay xaalis billaahi wallaahi wa taalaay mais kii dama bëgg gars yi jàppal ma ko te Sénégal xam ne kii ndaanaan la jël bi waxoon na ma ko avant
ñu ngi sant ñëpp ñi ñuy ñaanal di sant sëñ Alami ak waa Mass 36 waa Bambey yëpp ba sëñ Cheikh Fall te di leen wax ne dig daje nañ ko waxee woon noonu lañ koy defee ba Cheikh Fall. yaakaar naa ne. waaw jërëjëf bëggee waa Bambey yëpp. waaw bëggee Bambey yëpp. jaajëf.